jaay mi ngi bëgg a pëte arrêté mais arrêté dama nga jaay ni nga daan jaayee boole diñ ak fulla ak pesa fii ku am wane ku yorul dara doo wane dara fii ku yàlla teral nga wane ko. nee na yoroo dara yor oto di ko dawal ci biir ne. yoruma dara kay. waaw nee na amoo oto yi sax du dëgg. waaw nee na ibaadu nga demal nga jàpp ba set nga julli jaamu yàlla muuru man dèjà maa ngi def pirik yow kuy def pirik ak ki nga xam ne day muuru dañuy benn doo dem ci sa nawle yi man duma sa nawle man dèjà gis nga ma nii damaa def ay pirik man fi mu ne bu ma deewee rek yàlla dina ma dóor fukki bal ak juróom-ñaar dama yokk sama lépp. doo dem ci sa nawle yi ñi nga xam ne tubaarikàlla macha allah li yàlla digle lépp ñu ngi koy def man nga xam ne li yàlla digle maa ngi koy def waaye dama cee def leneen yàlla bëggul yokk muy greffage moom laa teg nii yàlla bëggul bënn bakkan yàlla bëggul xef bëgg ko te yëpp maa ngi koy def nga kon duma sa nawle wax fa dëgg yàlla man dóoriñ ma war a dóor wala dangaa bëgg a bokk ci dóor yi ibaadu nga yàlla billaay wallaay aw ma ak yow problème bu ma fi indil ay coow mooy indil coow fii ci réew mi yaa ngi dégg ibaadu nga demal ci sa nawle yi bu ma nawle yi wax fa dëgg yàlla sama bopp ma la gënal du ba ñaal ku ne na langa ki nawleem du dëgg xuugee mboqam